doxale ko noonu pour mbiru karaama noonu li ci def mbiru sëñ Tuubaa am na yoo xam ne bëgguma ci dugg li may waxtaanee ak yow moo di mbirum wilaaya mbirum nubuwa xam nga dañu ne yonent day wàcc wala ñu day yéeg luy maanaam loolu yonent ni mu gën a niroog nit ñi rek ndax nit ñi mën koo roy ndax lu mu mën nit ñi mën ko ndax jàngalekat la jàngalekat lu xam-xamam bari bari day wàcc ba tolloog niveau classe bi muy jàngal di leen jàngale na gën noonu la yonent nag kon yonent mën na xam lu bari xam loo xam ne lii nit ñi duñ ko mënuñu koo xam waaye day wàcc ba fa ñu toll yonent yi kenn moo ci wuute woon ak nit ñi tuuti mu di yonent Yàlla Isa xam ngeen genn wàllu malaayka genn wàllu nit teewul daana lekk li nit ñi daan def lépp daana ko def waaye bi nga xamee ne ku far makkate yi dañu xaw a jiingat yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti naan koy yàlla lu tax yónniwul malaaka du dul du yónni lu la yónni nga xam ne Abdul Mutalib ki Abu Talib ki nekk ci Abdullahi mooy sa baay am na ci sa ci yaay ak yooyu rek ngay lekk fii di ñàkk léeg-léeg du am di dem ci marché yi def yi tax loolu wala ja alquran yi wala ja'alnaa malakan la ja'alnaahu rajulan wala albasnaa alayhim maa yalbisuun mu xamal leen ne ci mu war a yónni ci yéen dafa war a bokk yéen niroo ci yéen yëpp wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi-lisaani qawmihi liyubayyina lahum nga xam ne lu mu def da ngeen ko ci mën a roy nga xam ne day nekk seen royuwaay day yëg xiif di yëg mar di ñàkk di sonn di gaañu di fàtte di bëgg lu amul di fexe lu dul sotti ñi mu àndal ñu di leen rey moom it ñu di ko rey loolu lépp yem ci nit ñi képp matu yonent mooy loolu moo tax yonent bu ci gën a néew nee ñu miracle moo gën a fort ndax bu fekkente ne léegi da ngay sant nit service am na mandarga moo ko war a jox pour ñu xam ne kii kat buur bee ko yónni ki nga xam ne moom jëmmam ak xerañam ak yéppam doy na ba soxlawul loo ko jox moo gën a fort li xaalis nga xam ne koo ko gën a téye comme misaalu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bari day gudde ay détails moo tax ma mën a misaal loolu wante pour ñu xam ne rek yonent moom fee lañ ko teg kon moo tax ñu ne day wàcc lu mu gën a niroog nit ñi noonu la gën a waaye nag wuti nañ ci wuti naa ñi ci biir lu bare lu sore yonent doomu aadama la suñ borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu ci nit rek la sàkk xalifa ku ko wutu ci kaw suuf nit dafa am mat goo xam ne moo fa gën a côté yoo xam moo fa gën a mat malaaka gën faa mat jinne gën faa mat lépp lu dul moom loolu moo tax yàlla tànn ki ko gënal ci mu yónni mu di nit kon melo nit yëpp la war a mën a am ndax lépp lu nekk ci kaw suuf am na lu waral mu ne fi ki nga xam ne moo mën a matale yëpp li fi ñam mu mën cee lekk li fi dox mu mën cee naan li ñu denc ci biir suuf mu mën koo génne jëriñoo ko mën a bay mën a dékku taw mën a aajoo mën a xam yërmande yàlla ci lépp lu mu bind kooku mooy doomu aadama bu fi malaayika yi nekkoon yooyu yëpp du feeñ même pétrole bi ci suuf biir suuf du feeñ duñu bi soxla lampe électricité yëpp te yooyu yëpp am na lu ko fi yàlla indee ci xikam lu mu ci santaane ak lu mu bëgg ñu def ko fi ndax li ma waxoon wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi am na ci gannaaw loolu ay secret ay sirru yu xóot yoo xam ne mënuñu ko waxtaane wante doomu aadama moo mën a nekk xalifatullahi fil ardi bi ko yàlla waxee malaayika yi ñu dem damay sàkk xalifa ci kaw suuf fekk na malaayika yi daanañ fekk ak ñu fi daan dund ñu mel ne ay nit yoo xam ne dañu daan def ci kaw suuf reyante ak sàcc ak moy ak mbañante ak def yu nekk ñu xiyaat ñi muy bëgg indi ci ñooñu naan ko affecté dafa yaa ministre du service ma wala ñu xam di ko lu fàtte ci la da nga fi indi koo xam ne day def sobe ci kaw suuf ak di fi moy ak di fi reyante di sotti deret ak yooyu te nun ñi nga xam dañoo sell duñ lekk duñ naan duñ def lu dul di la jaamoo loolu nun nga waccinu yàlla ne leen alam maa laa ta'lamuuna moo tax wa allama aadama al-asmaa'a kullahaa mu xamal aadama jumtuwaay yi ci kaw suuf ñoom mënuñu koo xam leen lu ci nekk mu wax leen la muy jëriñ ak na nga cay sant yàlla ak na muy matalee maanaam nekku adduna ci kaw suuf ci suuf si xamal leen loolu lépp ñoom ñu dellu nag ci seen borom soog a tuub xam ne yàlla li ñu wax ne inni a'lamu maa laa ta'lamuuna li ma xam xamu leen ko wan na leen ko bu baax ci gàttal ci ni mu gën a gàttee moom laa indee loolu kon yonent pour mu mat li ñu tuddee al insaanul kaamil ci yonent lañ koy donnee loolu moo tax waaye ak matam mooy nite di nit ci wet gu nekk ba nga xam ne kenn mënu la gis ci moom lenn loo xam ne du yëfi nit mu des wàllu yi lan la wàllu itam doomu aadama la
ndax dafa war a nekk xalifatullahi fil ard ndax bu àggee ci martaba kuntul xawsu mooy xalifatullahi fil ard mooy wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si bi gën ci bindi sallallahu alayhi wa sallam toogoon bi atte jamono ci baatin moo fay toog kon kooku faw mu nekk xalifatullahi fil ard mu leer ñu ne léegi nit du malaaka nit du jinne bu ñu jàppoon ab yonent yeew ko fi wala ñu tëj ko ñu bañ ko jox lekk bañ ko jox naan bu nu amee semaine bu ñëwee bu ñu ko seetee fekk mu dee lu fa wàll yi bu def jihaadi nafsi ba àggale ñu denc ko yeew ko fii bañ ko jox lekk bañ ko jox naan mu am weer di fekk muy noyyi loolu lan la mooy wàll yu dafa am ci perfection maanaam ci leen lu desoon loolu desoon mu di ko jéem a mottali ci boppam ba toggoo ay coono ak effort yoo xam ne tàmmal na ko mu mën a wéy ci loo xam ne ñi ci def mënuñu cee wéy yonent aajo woowu loolu moom mi mel ne ku ñu yónni jox ko lee sax demal joxal ci diw léppam pare na lu dul liñ ko yónni rek accomplir mission boobu rek moo ko def suñu borom sant ko leneen ci wetu jikkoo léppam mat na ci wetu xel léppam mat na aajowul jàng aajowul dara wàllu bi moom yooyu yëpp aajowoo na ko waaye day jaar foo xam ne ngir bëgg a dindi li tubaab yi tuddee maanaam nasaraan le péché originel l'islam dàq na loolu wala tasiru waziratun wizra ukhra la alquran wax li am kay moo di humanité